secret ku bëgg am xaru tabaski ak yére ak mboolem ni aju ci tabaski teewlul secret bi inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu topp ñu bàyyi xel ala kulli halin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal ñu àdduna ak waaw alaxira ala kulli halin. Seen jotaayu asrar ci liñ ko defal di seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdaws Asrar tey ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo leen ci baaxee secret bu mag muy secret xaru tabaski ku bëgg am xaru tabaski ak ay yére ak mboolem di aju ci tabaski rek mboolem ni ci waay bëgg secret bu mag ngi ni boo xam ni su ko teewloo sellal ko te jëfandikoo insha allah loolu mu bëgg yàlla dina ko defal ci kattanu yàlla ci bu neexee yàlla insha allah. ñu bàyyi xel ni mboolem kayfiya yi ñu joxe yëpp ay yooni ñaan yàlla la yoo xam ne dañ koy génne ci asrar mu nekk lu tegu ci xam-xam nekk xam-xam bu leer nañ la ca des nag mu ngi ci ijaab waaye yi ngeen képp ku jëfandikoo ko ne yàlla defal la ijaaba da ngay jëfandikoo nga am ko insha allah. waaye lii daal ngeen bàyyi xel ne ay secret la yoo xam ne dañ koy génne ci tur yàlla ak alquranul karim di ko laay bi ak ñi nga xam ne seen xam-xam soriwu ci tayit mbir mi tel na leen ak sax ñi seen xam-xam sori waaye teewul tam ñu doy loo xam-xamam keneen ala kulli xaal. kon nag balaa ñu tàbbi ci liggéey bi ñu ngi leen ñaan ngeen abonné yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen su ko defee itam luñ ci dugal ci xam-xam rek ngeen mën cee jot insha allahu taala. kon ñu ñëw ak yéen ci leeral ko insha allah. yoonu jëfandiko bi day yoonu jàppandi lool da ngay bind suratul fatiha ba'da kulli aaya fi suratul fatiha nga bind aaya bi di wa faddaynaahu bi sib'in azimin waaw faddaynaahu bi sib'in azimin yaakaar naa aaya boobu joxoon naa xaatimam sax boo xam ne daa jëm ci lu jëm ci wàllu tabaski ak yi aju ci mel noonu mooy bi nga xam dañ koy boole paaka yow yaakaar naa bu ngeen ko xoolee ci YouTube bi dangeen ko war a mën a gis na bu ñu ko gisee sax dañ leen defal lien bi incha allah. waaye nag ñu daaw la woon xawma daaw jëkk dugaloon nañ ko ci YouTube bi incha allah muy woo faddaynaahu waaye nag bi yoon bi da ngay jëfandikoo suratul fatiha aaya bu ne ci juróom-ñaari aaya nga dugal ci wa faddaynaahu bi sib'in azim soo paree nga boole ko ak xawaatimu murabbah waaw xaatimu murabbah bi dañu ko indil lu ko defee nag boo ko boole xaatimu murabbah wa tadxulu fi baytil maal xaatim bi baytu bi ñuy wax baytu maal tey bind nañ ko fa sax mooy baytu bu viddi ba moom baytu xaal waaye bind nañ ci baytu maal baytu boobu ci kër yi comme xaatim kër yëpp bu ci ne dafa am nu mu tudd bunt yi ba ñuy wax baytu maal nag booba da ngay bind kulle ma taxtaaj maanaam mboolem li nga xam ne aaja nga ko ci tabaski xar ak jasneer mboolem li nga soxla rek te yittewoo ko mën nga ko faa def mën nga koo bind yëpp nga arat ko dugal ko foofa insha allahu taala insha allah waaw mboolem li nga soxla rek ci xejul ada maanaam mooy ci tabaski rek su ko defee saafara boobu nag loolu ngay bool def ko saafara waaw xawaatim bi dañ ko jël après ngay sangu ci loolu diiru juróom-ñaari fan waaye nag ñu bàyyi xel ne day am werd waaw diiru juróom-ñaari fan daal suratul fatiha ba àggee moom nga boole ak xawaatim ba dañ leen wax lañ ko tëggee ak ni mu demee day xaatim bu am njariñ lool ñu jubal ci indi leen ko sax waaw xaatim bi moo nekk nii xaatim bu mag lool la waaw xaatim bi nag liñ ko tëggee mooy aaya bi di baqiyatullahi xayrul lakum in kuntum mu'minin dana ñëw ci werd ba ngeen gis ko bu baax mbokk yi baqiyatullahi xayrul lakum in kuntum mu'minin day aaya bu yéeme aaya bi moo jàpp 1840 allahu akbar macha allah dafa yéeme 1840 xam nga lu mu toll moo tolloog juróomi aaya bi moo tolloog juróomi sallallahu ala Muhammad moo tolloog juróomi ursuqni ak sallallahu ala Muhammad ñoo tolloo 368 la soo ko darboo ci 5 daf lay jox 1840 allahu akbar bu fekkee nag da nga koo darboo ci 20 adadu badduhu da lay maanaam 92 mooy Muhammad nga darb ko ci 20 da lay jox 1840 waaw maanaam Muhammadu 92 ba muy 20 ci adadu badduhu moo lay jox 1840 kon lii xaatim bu doy waar lool la bu am solo lool insha allahu taala ngeen bàyyi ko xel mbokk yi xaatim bu bëri njariñ la waaw xaatim bi dong day bu xaatim bi mooy aaya bi dañ koy tëggee ci wàllu xawaatim bi ci yoon yoo xam ne ay ubbeeku lay doon am daanaka mboolem loo ci yéene rek mën na ko insha allah waaye bii nag moom ci baytu maal bi ci yoon wi ñu joxe rek insha allah ak lépp lu waay bëgg bu ko jëfee yàlla mën na ko defal insha allah su ko defee nag li muy sikkar moo nekk nii dafay sikkar astaghfirullah 100
salaatu ala nabi 100 ya allahu mu sikkar ko ci 1840 moo tolloog nga do aaya bi ya allahu 1840 la koy sikkar wa faddaynaahu bi ismin azim mu sikkar ko ci 308 mooy adadu rasaq doog in nag aaya bi baqiyatullahi xayrun lakum in kuntum muminin mu sikkar ko 66 allahu akbar 66 la koy sikkar lii mu def ko ci diirub juróom-ñaari fan insha allah yàlla moom nga sikkar nga adadu aaya bi nga sikkar ko nga adadu allah 66 lii daal yoon la boo xam ne ku ko jëfandikoo ko ne te yéene ci yi ñu wax bu neexee yàlla bu ko yàlla nangoo insha allahu taala da nga ci am lu kawe sa njort kon ni ngi leen di ñaan ngeen di commenter doon te jërëjëf ngeen di wax te ngeen di amee vidéo yi mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jëriñu yéen a tax may wax te itam may sàkku ci yéen ñi nga xam ne xam-xam bi itteel na leen ngeen abonné ngir yeneen vidéo yi ñu war a dugal yenn xeeti xam-xam yu am jëriñ ngeen mën a jot insha allahu taala waaw tey daal kon lii mooy jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu